yow est-ce que dégg nga pël. pël tuuti rek. doo si dégg. ay Mbada Seli Jamtam Maodo waa ay an njaxeet gàlla maalaw yooyu yëpp dégg naa ko. lan mooy lool yow. an njaxeet gàlla maalaw loolu xam naa ko man damay dégg laa nga quoi mais du ma ko mën a tekki nag mais ba ma ko waxee man naa xam ne yow carrément li nga ma wax. loolu mooy kaay ñu dem Galle Malaw. waaw kañ dem gàlla maalaw gàlla la way si dee na tàkk. loolu kan moo woy lool. artiste boobu nu mu tuddati sax Sidi Diop. waaw yow est-ce que xam nga artiste pël. artiste pël. Ba Maal la xam naa ko. Ba Maal lu mu woy. Ba Maal. Anda taali ajam Fuuta anda taali yooyu noonu quoi. woy loolu moom moo woy loolu. ok merci kontaan nañu. waa dëree. ça va. ça va. tur bi. Mandiaye. yow est-ce que dégg nga pël. pël non non tuuti rek. yan moo nga dégg si. mojj mojjaan. lan mooy loolu pour yow. mojj mooy baax na mojjaan mooy allah. ça va tur bi. man maa ngi tudd Modou. Modou est-ce que dégg nga pël. non non pël moom dégg ma ci dara quoi. déggoo si dara. dara dégg kaay ma ne sax déggoo. kaamara la. ci pël nga ci pël quoi. ah. mooy armi. yaa ngi si yoon bi de. yaa ngi si yoon bi de. ar lan. non waaw xaw ma li stop moo tax mais ar ko xam naa mooy kaay quoi. ar warma. ar warma ok. déggoo leneen. déggoo dara. non dégg naa comme ay kon nuyoo quoi nuyoo affaire noonu ay mbida. Mbida mooy lan. mbida mooy lan la quoi lan la. mooy Mbida. mooy la wax. ak kirdo quoi kirdo. kirdo mooy kaay reer quoi. waaw kirdo ay miidima. miidima waaw. miidima mooy lan. mooy miidima mooy dama la bëgg. n'est-ce pas. waaw yow dégg